yal na yàlla taxawu leen, yàlla jàppale leen, yàlla yokk seen sag, yàlla xamloo ñu li ngeen di wax, ndax lahul jamaalu lahul kamaalu lahu min allahi subhanahu wa taala. yooyu yëpp yàlla koy def ci nit ku ñu defar. yàlla defaree nit rek, bu yàlla bëggee defar nit lépp may mat lu jiitu muy juddu di gane ci àdduna. Seydina Muhammad dégg ngeen sama sang bi li mu wax ci moom. moo njëkk ci àdduna ku ñu bind rek min nuurihi sallallahu alayhi wa sallam. looloo tax nag sunu sëriñ bii di Sidi Ahmed si ñun ñëpp mu dajale ñu, yëkkatiwul bàyyi yëkkatiwul maam, waaye lu maam wax pour ñu jottali ko nit ñi ci Seydina Muhammad, lu bàyyi wax fexe na ba ñun ñëpp ñu dégg ko. kon moom ballaxa am lam yu ballir, kon Sidi Ahmed jotal na. ñi fi toog ñëpp yàlla yor seen ruux, waaye tey ñu indil ñu koo xam ni ki ko defar kenn rekk la waaja waxoon bi mu ñëwee ci seen maam Cheikh Al Hadji Malick di ko maam man de damay jàng si mu ne ko àddoom boo toogee de am na lu fi yàlla def ñu bokk. mu ne ko maam dama bëggoon nga nekk sama royuwaay, mu ne ko déet, kii defar am na ku mu defar ba wóolu ko teg ko ci sunu kanam ni nañ ko royal, xam naa ci moom dara, toogal ma xamal la ko ñu bokk ko ànd roy, muy Seydina Muhammad. mu ne ko maam man de dama bëggoon xam yaay kan, mu ne ko Malick kat sotteegul, li nekk ci moom yépp mag ñee ko ci def, bàyyil ba Malick màggale nga atte Malick. ba tax na kon mbokk yi, sànq ba léegi ci yàlla lañ fi tooge ak Seydina Muhammad. sànq sama sang wax na lu rëy. Allah yàlla dafa wax ni yabna aadama xalaqtuka li nafsi wa xalaqtu kulla shay'in lak. eey doomu aadama dama la bind pour sama jëmm ji, bind lépp pour yow, bul yittewoo li ma bind pour yow, yittewoo ma lépp topp la. boo ma yittewoo lépp daw ci sa ginnaaw, waaye boo yittewoo li ma bind pour yow ñu seetaan la comme ñëpp. tax na kon mbokk yi, bu ñu yëkkatee kàddu nuyoo moo waroon a jiitu assalaamu qablal kalaami. ñu nuyu ñëpp nag teg di nuyoo bi ci sama loxo sëriñ bii di Sidi Ahmed si, ziyaare ko, baalu ko xaq, jéggalu ko, di jaar ci moom nag di leen ziyaare yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. est-ce que fii mag am na fi? Mansour Mbaye da nga fee mag kenn? may laaj ndax Mansour daf fi mag kenn? ah sa doom yi yaa leen mag? ah sa rak? danaa koy faral di laaj, damay laaj xale bi juddu tey mag moom ku mag? ah man damay jeexal moom day tàmbali. junni bu toj ak bu tojul bu leen gënal? lu tax ngeen jëkkante bu toj bi bàyyi fi bu tojul bi? kon guddi gi dafay jeex walla guddi gi jeex na ba pare? luy xëy si? ana ba woon démb? kon ki dem ba nga xam ni bët yi soreetul, bëñ yi muntu la sàq bi, bu dee dox dañ koy téye, bokk la ki nga xam ni kii mu ngi raam di xamul fu mu jëm. ba tax na kon ñun ñëpp Sidi Ahmed defal nañu lu rëy, ñu toogaat li ixyaa yi ñun ñëpp ñu daje fi tey rek pour waxtaan ci Seydina Muhammad tuuti, waaye liñ fi dégg doy na sëkk bokk yi, liñ fi dégg doy na sëkk. li fi Abdourahmane wax fa tabarakallahu ak waxtaan bi ngeen yendoo dégg doy na sëkk.
kenn rekk a fi nekk. est-ce que am na ku nekk ci jataay bi? damay laaj, yéen a ngi fi? ah du ngeen ma wuyu ah bi ñu yëgee ne ñu ngi fi rek la ñu am bëgg-bëgg bu wóoteeg li tax ñu bind ñu. waaye bu ñu yëgoon ni nekk ñu fi li tax ñu bind ñu moo ñu fi indi da tañ fiy jóg kon du ñu am beneen lu ñu soxla lu dul li tax ñu bind ñu. waaye ba ñu yëgee ni ñu ngi fi nag kenn ku nekk xool sa jëmm xool sa kii nag di daagu ci biir nit ki di yëg ni yaa ngi dox. luy yëkkati sa tànk lan la? tànk lu koy yëkkati? ah du ngeen wuyu? luy yëkkati tànk? ban kàttan? xel mee ci ànd walla lu ci ànd? bu ko defee nag ñuy sant ñépp di gërëm Sidi Ahmed bu baax a baax. wax ji du yàgg. Seydina Muhammad lañ doon waxtaane dundam waxtaane léppam. dégg ngeen sunu kilifa gi ni mu ci waxee Abdourahman yàlla na ko fi yàlla bàyyi moom itam te sàmm ko. tabaarakallahu ku mën jàppale nit la ba pare di nëbbu. waaye dañu toll ci jamono boo xam ni suñu royuwaay yépp weer nañ leen ci réseau wax ci ñoom lu waxu ak lu waxuwul. moo tax sutura amatul. ci loolu laa waxoon ni danañ ci waxtaan waaye bërset na. danañ waxtaan itam ci kan lañu wuy si tey. kan lañu wuy si? yàlla moo woote. ñan la woo? jullit yi. jullit yi. jullit yi. ku fi jullit na yëkkati loxo. gaañi taala anhu déglul Asfiyahi FM la voix de la Tijaniya ci Dakar 97.3 ak ci Tivaouane 103.9 Asfiyahi FM seen rajo bu bees bii leen di dëgtal xibaar ak jàngale yu am solo ci seen wàllu diine wàllu tasawuf ak tarixa Tijaniya si ay programme yu mucc ayib yuy jox gëdd seen ngëm-ngëm yeesal seen xam-xam ak di dundal seeni ruu bés bu nekk Asfiyahi FM mën ngeen ko am ci Dakar ci 97.3 ci Tivaouane ci 103.9. jullit lan mooy suñu résultat ci ay jullit lañu lan mooy wane ni ay jullit lañu dañuy julli est-ce que ñu ngi julli? ku fi julli na yëkkati loxo. waaw baax na yaa ngi julli. yaa ngi julli lan mooy julli? du yow yaa ngi julli bàyyi lu bon lan mooy lu bon? foofu laa bëggoon ñu waxtaan ci tuuti. sama bëreet ji amaama man ci kanam kan laa taxaw? du ngeen wuyu comme que nangu leen ma wax lu julli ci kanamu kan laa taxaw? ci kanamu yàlla. ci kanamu yàlla danaa ci taxaw di wax ak yéen nii
addi ci kanam yàlla laa taxaw di waxeeg yéen nii boo waxeeg moom nii danaan la ila man taltafitu ila xayri min nii am man boo geesoo ci sa julli avant ngay taxaw ba pare ba sa xel yépp yemb am na ñuy def erreur ni dañuy julli ci jàkka kuy jullee ci jàkka ci yéen ah yéen ñëpp da ngeen di jullee ci jàkka kon ci biir julli gi li nekk ci jàkka ji réeru leen bi ngay julli nekk ci biir jàkka ji te mu wóor la ni ci jàkka ji ngay julle li nekk ci jàkka ji réeru la kon est-ce que yaa ngi julli kon fu ñuy jullee la am na place ci aéroport bu bagage ëppee fu ñu koy yóbbu ah fret denc ko fa bu bagage ëppee lii dafay dem ci kaw walla fii lay des ah fii lay des ci àdduna bii lay des ñu gas ko fi suul kon da nga ko fa ci fret nga ko yóbbu teg ko ci jàkka ji dem ak sa ruux wax ak yàlla ba pare boo dellu see bay dugg ci sa ruux moo waral assalaamu waaye demoo fenn koy nuyu moo tax yaa qiblati fi salaati ida waqaftu jamaalukum ilayhi kulli nga ni yàlla sa taar bi tax na yéema mënatumaa geesu fet sama lépp a ngi féeteeg yow di xool moo tax yàlla foofu boo geesoo rek mun la ilaa man taltafitu ci kan nga geesu jëm kuy julli dana fen kuy julli dana jëw kuy julli dana sàcc kuy julli dana soxor kuy julli dana iñaan kuy julli dana dogoo kuy julli du dogoo kuy julli doo am noonu ñun nag assalaamu lu muy firi alayna yàlla nekk ci ñun wa ala ibadillahi yàlla jàmm nekk ci ñun ndax ñun ñiy ñaan jàmm ci biir julli gi séq nañ ko ndax ki nga dendal te di ko topp te di moytu mu laal la kan nga dendal te bëggoo mu laal la ngay moytu ci biir jàkka ji ba ni assalaamu alayna yàlla na jàmm nekk ci ñaata juma ñaata jàkka moo nekk ci Sénégal ñuy julli suba ak ngoon te jullit yi ànduñu ah yaa ngi may gaañ ba pare ñuy ñaan jàmm jàkk yépp a ngi ñaan jàmm mais lu tax amuñu ko de du xol yi dañ ko doxul dañ ko wax te jëfuñu ko ak amuñu accès pour ànd nekk benn juboo nekk benn ngay génn ci julli gi looy wax assalaamu jeexal nga ci bokkatoo joxe nga ko te ñi ngi ko jox yéene woo leen ko bi ngeen ma séenee may ñëw sànq lu ngeen wax Sëriñ Baye ngi ñëw Sëriñ Baye ñëw waxtaan wi neex rek mu dige dem deful dige ba bu ngeen ko séenatee bi ñëw kii ñëw kana déedéet inna salata anil wal aqimi salata tarafayin wa zulafan inna alxasanaati yudhibna assayiaati te ñun fu ñu toll mbokk yi fu ñu toll ñu dem ba far dañ daan wax ni àndal masajida léegi jàkkay du ngeen ma wuyu jàkkay dégguma bu baax jàkkay tijaan jàkkay murit jàkkay laayeen jàkkay tukulóor jàkkay
yi nañ waxante dëgg rek, nañ waxante dëgg. Sénégal lii ñu teg te sama mbokk bi jaar na ci léegi, lii wàcc ci diine ji te muy gor diine, ñun ñëpp ñu ànd noppi, ñàkk ànd biir rek moo ko waral. lu toll ni 95% sont des sirnoo la wala ba tax na ida qaala allahu fala kalaam wa ida xakama, bu yàlla waxee est-ce que wax war naa jógati, bu yàlla attee est-ce que atte war naa jógati. lu tax ñu noppi mbokk yi, lu tax ñu noppi, lu tax ñu noppi? léegi la ko sama mbokk wax, daara yi salte la, daara yi sën la. dem naa dem ba ñu wax ni la yàlla la ataatuuna zukraana nu mu tuddati sax, am na nu ko yàlla waxee ca suuratul Luut, ataatuuna nu mu tuddati, maa sabaqakum biha min ahad min alaalamina. lu ko jiitu, rijaala shahwatan min duuni nisa. te benn kilifa ku dul Sëriñ Babacar ngaangu ci. man Abdourahmane dafay wax léegi, day wax léegi ci wàllu njur, waaye léegi ki jël jiwu di ko def fu dul sax nag, du ngeen wuyu? ki jël jiwu di ko def fu dul sax, te benn toq ndoxu góor bu nekk ñaata cellule moo ca nekk, yooyu bakkan yépp nga faat ko def ngir def ko foo xam ne fii du fa. ñu dem bay permettre li ñuy tuddee dorog léegi dañu ko pour xale yi jëfandikoo, te ñoom seeni doom ñu ngi ko denc. mbokk yi, ñun bu courant yokkee ñu mars, bu ndox yokkee ñu mars, lu yokk ñu mars, waaye bu ñu laal diine ji duñu mars, duñu wax, ñëppay noppi. te diine Sénégal mbokk yi mu ngi yàqu, buñ leen ko waxee mu ngi yàqu, buñ leen ko waxul mu ngi yàqu. jikko amatu fi. damay wax toujours seen maam Cheikh Al Hadji Malick wax na ko, mais damay faral di jële seen wax ci seen maam Serigne Touba. fa ma kaana ayban la Cheikh Al Hadji Malick wax, daara xosnan laqad jalabu li diini kulla balaa'i. lépp lu ñaawoon diine ñaawlu ko, ngor ñaawlu ko, jom ñaawlu ko, lépp rafet na léegi, lépp a ngi ci biir dëkk bi te musta rafet. seen maam ju baax ja wax ni hada zamanu aqbaxu zamani. man dey Serigne Touba jamono bii may dund moo yées ci jamono yi. ñu ne ko Mbakke lu tax, mu ne kasratul isyaani fil buldaani, mooy yàlla gee fi bari lool. ñu ne ko ak lan, mu ne ñàkk jàng te bëgg nekk kilifa. ñu ne ko ak lan Mbàkke, mu ne koo deeyool mu senn, koo dénk mu lekk. lu koy waral, mu ne qillatul xayaa, kersa amatul, kenn gisatu ko, amatul ci jigéen ñi, amatul ci xale yi, amatul ci sax repère. mu ne wa qillatul axyaari wal abraari. ñu ne ko lu ko waral, mu ne jàkka ji day kasratul nifaaq, naafiq ya fees della jàkka yi léegi. mbokk yi nañ leen defaraat sunu diine. bindoon naa tuuti pour waxtaan ci, waaye bër set na. la tasari dunya bi ura ya fata. gaa ñi jaay nañ ko bu yàgg de, jaay nañu seen dund bu yàgg, jaay nañ ko pour àdduna. la tasari dunya bi ura ya fata. noonu la sunu maam ji wax. li tax ma ni jaay nañ ko, man baa nooran bi du jaa fa sa yandamu. waaw nekk ci leer fat jaay ko jënde ko lëndëm, ci rëccu rek ngay mujje. la tasari dunya bi uxra ya fata. bul jaay sa ëllëg pour àdduna. man baa nooran bi du jaa fa sa yandamu. kon képp koo xam ne kun kaati man di duri wal bursaatana. xasdal waqaalul jiila yaa mutaallimu. jazakumullah ana xeer. dama bëgg a tëj ñi tuuti rek. non ñor na ko daf may nettali li Serigne Touba wax. bu ñu gaaw di réassurer ni ñuy réassurer ni baaxul. daf may dimbale ci li Serigne Touba wax. bu ko defee nag
ñun jullit yi waaye ñu may ma tuuti rek maa ngi jeexal maa ngi àggale insha allahu taala. alquran andi na ci lu bari dafa dem ba 5 heures jot na léegi mënatuma continuer li ma bindoon waaye bindoon naa ci lu bari ci yi nga xam ne mu ngi xew ci réew mi dem na ba jullit yi am na lu leen di dal te yëguñu ko mooy am na yenn ci ay aïma yoo xam ni dañ leen di fay ñuy jiite te duñu jàpp waaye seen dëkk bi laay wax xam nga sunu dëkk bi laay wax bu ko defee nag li war te war dëgg-dëgg mbokk yi nañ leen defaraat sunu diggante yi te taxaw l'islam am na sag ba pare l'islam kenn mënu koo yàq da nga ciy yàq waaye mënoo ko yàq alquran ji ñuy gas di suul ak a lakk Sénégal ñëpp teg ci bët ba ñu gis koo xam ne ki taxaw na ci alquran bëccëgu ndera kam ñu fata ko génn na waaye so looloo gën a tuuti ci li am gas kan ba mu xóot sotti ca saako bu def ay kaamil jël pétrole taal ko mu ngi xew na ci dëkk bi depuis 2010 ba léegi ñu ngi ko fiy def depuis 2010 11 septembre bu nekk ñu ngi ko fiy def aturi dal yi yooyu yëpp mu ngi fi am na benn waay bu bind ni al islaamu laysa diinan samawiyan bal nitaaju sheytaani nii la waxee mu ne wa anna al muminina bihi sa yadhabuna ila nnaari ñiy julli ñëpp safara la ñu jëm lu ko waral 11 septembre ko waral bu ko defee nag ñun amuñu lu dul yéen ñun ñëpp dañuy compter suñu bopp ay jullit mais lu waay di wuyoo da koy nuru bu nit lekkee du biir bu fees a tax ferñeent yaa tax bu nit jullee du sëgg ak siggi moo tax jikko yu bon yi la julli di dindi ba mu set julli inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar kuy julli doo fen kuy julli doo jëw kuy julli doo xeebaate kuy julli doo xaste kuy julli doo sexar lii yëpp jullikat du ko def mais ana jullit yi ak fen lan mooy fen ah lu sa yoon nekkul seen maam Abdou benn bis dañuy waxtaan mu ne sëñ Babacar lu ngeen di wax ma ne Pape dañuy waxtaan mu ne ma déet foofu ngeen di tàmmee fen mu ne boo bañee fen na fekk yow mi wax yaa war a wax la ngay wax it yàlla nay loola fa nga koy waxee yàlla nay place ba ña ngi koy waxal yàlla nañu moom wax ja bu ci manqué noppil fenkat la te jullit dana jikko bépp jikko illa al xiyaanata wal kadib jullit du wor jullit du fen jullit du wor jullit du fen jullit du wor jullit du fen mbokk yi dañ leen delloo si sunu diine li nga xam ni moom la ñu yàlla sant ñu yëg ni ñu ngi koy def ñu yëg ni ñu xam nga kuy jàpp normal doo ñàkk dépense kuy jàpp normal doo ñàkk dépense waaw kuy jàpp wallahi kuy jàpp normal doo ñàkk dépense xëy soog tuba ba ngoon yoroo téeméer sa njàppali seet ko ndax aw na yoon wala déet maa leen ko wax mën naa leen a indil téere ba it kuy jàpp doo ñàkk am na benn waaye gàbbu ci wax maa yuridu llahu li yajala alaykum min walakin yuridu li yutahirakum wa li yutimma kooku am na ku ko firi ci fiq mais am na koo xam ne kii daf ko firi ci wàllu sophisme mooy kuy jàpp njàpp la wér doo ñàkk dépense ah boo demee ci daara yi ñu jàngal la ko waaye doo toog ci penc bëgg ko cee jàng ñun dafa am loo xam ne dafa ñu ko waroon a jaral sunu lislaam nañu jaral sunu digganteeg sunu borom koo xam ne kii loo yàgg-yàgg da ngay dem te itam balil insaanu ala nafsihi wala walqa maadira kenn ku nekk ci ñun xam na lu mu doon kenn ku nekk ci ñun xam nga ci loo nekk boo bëggee xam nga boo bañee xam nga ndax da nga ca jóg wala doo ci jóg mooy problème bi bu ko defee nag yàlla waxoon nañu ni xudu ma aataynaakum bi quwwa mbokk yi déglootu leen de kon ñu tëj
ñu tëj rek waaye li ñu bëgg daal mooy sunu 95 yi daal nañ ko yëg nañ ko dund bu fi kenn tëralal yàlla lu mu neexul ñu ànd ci mbokk yi yéenay wax ni fekkee ma ci te fekke kon lii xew ci réew mi ñépp ni ci cell kan moo ci mucc bu ko defee nag l'islam bi comme sunu borom subhanahu wa taala nee na wa aiddu lahu mastataatum min quwa wa min ribatil xaybi turhibuuna bihi aduwa allahi wa aduwakum waaye ñun ñi nekk noonu yàlla tey la ñu xaritool lépp lu yàlla bañ ñu ngi koy dugal te sunu borom subhanahu wa taala dafa ni lan yaj'ala allahu lil kafirina ala al muminina sabila yàlla nee na du ma ubbi benn porte wala benn fenêtre wala benn trou yéeféer di ca dugg di àgg ci jullit bi mais léegi jullit bi ci boppam moo am ouverture lépp liñ koy indil dara baaxu ci bu ko defee nag waxtaan wi yëpp rek mooy mbokk yi nañ leen redressé wu waat ku nekk ci diine xam nga ku nekkul ci diine xam nga diine it du yëfi alaaji Malik yëfi yàlla la yàlla ko wàcce du yëfi keneen ku dul alaaji Malik ba ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dafa war a jaamu yàlla comme ñëpp ni ko sunu maam ji daan ñoom ñëpp ci yàlla la ñu nekkoon ba am way wu ñu am tey waaye ñun tey bu ñu demee ci seen kanam ndax danañu siggi neexu leen a waxal nag man kuy tontu laa bëgg a waxal man dama bëgg ñu waxtaan weccee nii ñu mel nii mbokk yi nii ñu mel nii est-ce que ëllëg ak si biir danañu siggi ci kanamu mag mu jëpp sa mu ci la ñu nekk fan la ñuy takke sëy jàkka ja fan lañ koy reconnaître kon bu jàkka ji walla bulul kon ku ci am doom te fële da nga ni bi fardillahi wa sunnati fa imsaakun aw tasrixun jamaa allahu wa ataaba wa baaraka nga ni boobu wala balul bi wala bal mooy ba ca kayit ga te kooku xamul kuy yàlla moo tax maa ngi yor benn téere gaa ñi nee nañu George Bush ak Sharon la ñu gën a gëm léegi ci Seydina Muhammad mu ne a tatlubuuna rida Bush am tatlubuuna ridallahi ngërëmal Bush la ñuy sàkku wala ngërëmal yàlla la ñuy sàkku du ngeen ma wuyu waaye gaa ñi nee na jullit yi léegi fekk si nañu Bush am na munuñ ci dara am na mu ne benn waay nee na li ko gën a jaaxal mooy ban jullit la ñuy gis léegi muy attewoo diine ban jullit lay attewoo diine fi mu toll ban jullit lii ñuy rey bi ñun ñëpp ñu di ci seenaan ñun ñëpp problème la ñu indi ëllëg wa ida raayta alladina yaxuduuna fi ayatina fa arid anhum xata yaxudu fi xadithin gayri wa imma yunsiyannaka alcheytaanu fala taqعud bada dicra maa alqawmi zalimin seen maam Cheikh Alhaj Malik dafa wax ni fanweeri njaalo moo gënal yàlla toog di déglu jëw salaasuna moo gënal yàlla toog di déglu jëw kon fu ñu jëm te kuy déglu jëw loo julli ñu wiire ko ci compte ka ngay jëw loo sarxe loo def loo aj loo julleeti rek ci compte ka ngay jëw la atadruna manil al muflisu fii naa man mu ne déedéet kon mbokk yi yàlla ñu yàlla boole jàppale fi may tëjee nag mooy ñi ne njaaloo xaraam na est-ce que njaaloo xaraam na njaalo fu ngeen ko jànge du ngeen ma wuyu fu ngeen jànge ni njaalo xaraam na wax leen ma rek ñoo toog mu ne laa taqrabu moo jigéen moo
lii ko gën a xaram xulil mu'minina kon xool moo gën a xaram jege gi ndax ku xool muuñ ku muuñ wax ku wax dige ku dige joxe rendez-vous ku joxe rendez-vous moo tax mu ne la lakal ula wa alayka asaniya boo siggee xool yam ci sëgg yàlla jéggal na waaye boo siggee waatee bàkkaar la man nag li ma ci gën a jaaxal koo warta jox loxo noo koy togge ci Jakarta addu ngeen ma wuyu la andi li sama kilifa gi wax ñuy jaay seen bopp am na lu ko andi fa nadratun fa ibtisaamatun fa kalaamun fa mawidun fa liqaau bu ko defee nag mbokk yi ñun ci sunu bopp ñoo war a redressé waat sunu bopp li yàlla bëgg na ko ba pare li yàlla bañit bañ na ko ba pare bu ñu jël sunu mbir aj ko ci sëriñ si te sëriñ si nanguwuñ ko nañu dellu si waat ci yu baree bari bala nga naan damay wax ci seen maam Cheikh Al Hadji Malick laa koy njëkke dañu ne dafa bàyyi ba aj passé muy aji kooku yëkkati nit la wala xas nit la xas la bàyyi ba aj passé muy aji lu muy wuti naan dafa dem buntu yeeg kalaake porte yi kalaake yu ubbeeku mu aj te fekk na alxajju ashhurun fa man farada fihinnal fala wala fa ma tafaalu min xayrin wa tazawadu zaadit wattaquuni mu jeex moo tax lii ñuy digal lii ñuy wax mag ñee ko wax nañuy dellu ci mbindu mag ñi ba ci seen maam Serigne Touba dafay jàng ba agsi ci ma salakakum fi saqara ñi dafa gag mbokk yi ni ko moo Mbàkke nooy gage yow alquran a ngi ci sa dënn te yaa ngi tiim kaamil mu ne leen ahmadu dafa gag qaalu lam naku min al musallina dossier bi ma ko gisee nii la def loxo yi ni kon day ahmadu génn na ci daal di jël waxu man taraka lii salatan waxidatan laqiyani yowma alqiyamati wa ana alayhi ghadban ku ma bàyyil benn julli ba dee te julli wuloo ko da nga ma fekk man yàlla ma mer lool ca la binde tazawudu mu dem ba ca mujj ga mu ne buñ ko dee denc buñ ko yóbbu ca jàkka ja buñ ko fa sange buñ ko fa sànge buñ ko fa jullee buñ ko dee yóbbu suul ci sëgi jullit yi nañ ko suul te buñ ko dee suul it laysa yuqbalu fan a du ngeen ma wuyu neexu leen waxal nag laysa du jàng ngeen ko kon nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yàlla ñu yàlla may fekke ay at ca kanam muy ati yokkute ak sutura ati delloo yàlla cëram nañ delloo yàlla cëram nañ delloo mbokk yi yàlla cëram nañ bëggoon naa laaj benn laaj itam waaye damay laaj bàyyi ko fi lu tax ñuy sëy lu tax ñuy sëy ah déedéet loolu taxul sëy jóg mu dégguma droit la droit fu mu jóge man seet Sénégal ca dëgg-dëgg mbokk yi dañ tontuwu leen ma waaye lu tax ñuy sëy gisaguma ku ko xam ci Sénégal déedéet sëy Cheikh Tidiane Sy leena li ñuy tuddee humanité bu fekkee ni mooy sol lu rafet dëkk ci fu kawe yori oto di lekk lu neex di ànd ak sa soxna di ca yëg bànneex doom di ca juddoo loolu mooy humanité nee na mawjudun taxta zilli ximaari boo demee ca géttu mbaam ma fekk ko mbaam maa ngay lekk mu ngay naan mu ngay ànd ak ko yàlla booleel doom di ca juddoo mbokk yi kon lu tax ñuy sëy maa ngi koy laaj bi ba tey mais ci ban anam xoolal wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'asu xakaman wa xakaman lu ko tas ci biti
lu indi coow li ci biti lu indi coow li ci biti mbokk yi te it sëy jàmbur du ca tàbbi sëy xarit du ca tàbbi sëy ay way jure ci koy dox ñaari ku jigéen ku ñaar ñi jur ku jigéen ki ak ñaar ñi la yàlla permettre ñu dox ci sëy ndax sëy dañuy wax ni néeg la te néeg du nettali mais léegi sëy yaa ngi ci biti ah li taskunu lu tax waxul maaha coow yaa ngi ci rajo Sénégal yi foo dégg ñu ngi naan sëy or que sëy warut a génn biir néeg ah fépp foo dem sëy yaa ngi ci biti la benn waay defoon dafa fekk benn kilifa ànd ak soxnaam ba soxna si bëgg a dem mu bàyyi ko ñu toog ay weer waa ji bëgg soxna si sëriñ bi yoroon ñëw ci góor gi jéggalu ko ni ko man day soxna si nga yoroon laa bëgg a takk ma bëgg a xam jikko yi mu doon jëflante ak yow mu ne ko déet kooku ndabal yàlla lu ma yàlla joxoon la sunu borom nag dëppaat naa ko ba delloo ko yàlla demal nga laaj ko yàlla ndab lu ba yàlla ubaloon jox ma ko dem na bañ pare nañu delloo ma ubaat ko defar ko ba ndab la jekk delloo naa ko yàlla mi ma ko joxoon demal nga laaj ko yàlla luy jikkoom waaye dooma ko laaj ban mi ko yàlla dénkoon mais xoolal sëy léegi toroxal dóor am na ñoo xam dañuy wax ni téeméeri yar mën nga ko dóor jigéen mais am na ci ñoo xam ne ni ñu ko déggee mooy da ngay boole téeméeri yar ndax mën nga ko ngëpp kon noo koy dóore ku fi am goro ci yéen ah ku am goro ma may la oto wuy leen ma am ngeen goro kuy seen goro ah yàlla waaw yàlla mais nit du nekk goro mukk dañ koy dénk rek dañuy dénk nit ba jot mu ki ko dénkoon ni ko joxal ma ko diw ma dénkaat ko waaye ku jàpp ni am nga goro bu dul yàlla da ngay nax sama waashiruhunna ah ku ko wax kon lu tax ngay xaste lu tax ngay saaga lu tax ngay dóor lu tax ku ci mës a dem marché ci yéen ku ci mës a duggi ci yéen du ngeen ma wuyu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu